yuuxoog dimanche dégg naa yuuxoog ñaari lañu yuuxu ñooñu waxuñu dëgg buzz lañ bëgg buzz loolu du dëgg wala lan la mën a yuuxoo samedi te samedi Wally fanaan sama gaale ñu naan dimanche lundi Wally ñëwaat léegi nit na la mën a deewee dimanche lundi mu xëy Colobane loolu dafa yéenu maanaam dañu waxante dëgg ngeen bàyyi seen xel bi ngeen fooy te affaire buzz yi ngeen jël ngeen jël ko ci suuf kii gaañu na signalé na ay compte am ñu bolaxee ko man maay Pape Cheikh gars yi xam nañ ma bu baax Wally sama gaan la sama doomu nee na ñooy ànd ba kii alxuraanu karim Wally samedi sama gàlle la fanaan sama secteur Kër Massar la ñëw fanaan foofu noonu ba heure bu mu yeewu 9h maa ngi noonu mu jub sel mu jël ay bagage am seey dem yoon dem Pikine yaa ngi dégg lundi tamit lundi ñu dajee atelier Colobane lundi la doon taw moom sax dafa xaw a naajee ñëw mu ñëw Colobane ñu nekk foofu noonu te xoolal te bu ma kiiwee ma génne leen vidéo yi nga xam ne lundi lañ ko def te su ma nee Wally ñëw na lundi ah suñu waa atelier ñoom dinañ xam ne Wally ñëw na lundi te ñoom duñu weddi loolu wala ñëw na lundi léegi la moo tax ngeen nekk naan ay samedi la dee dimanche la dee waaye léegi loolu la mën nekkee ku mën a dee samedi dee ñu naan dimanche la dee ñu naan samedi la dee ba pare mu xëy si lundi loolu dafa mën nekk wala kon Aziz lañ nekk rey waaye nañu waxante dëgg ba nañu waxante dëgg lii yéenul maanaam li ngeen wax yéenul maanaam Wally samedi ñoo bokk lal duñ fanaan lundi ñoo bokk atelier buñ doon liggéey te tamit ñoo bokk kuñ doon ñawal benn patron bu ñu doon ñawal man ak moom te ñoo wàccandoo yaa ngi dégg ñoo wàccandoo te xoolal bi ñuy wàcc sax dafa am lu ma doon tegal parce que ñu ñaar ñoo doon programme pour màggal barki alxuraanu karim mu ne moom Aziz jox na ko 10 000 pour paasu màggal mu ne ma yow léegi damay fexe man ma dem ci Aziz ma ne ko comme jox nga Wally 10 000 man tamit jox ma sama paasu màggal yaa ngi dégg après cela ne ko non ma dem. waaw yaakaar naa ni ñoo ko déggandoo nopp dalooti na parce que buñ ñëwee dañoo ne jàpp nañ ne que Aziz dañ ko faat dimanche si la ñu faataale peut-être Wally mais booy bi génn ne nee na moo ko Wally liggéey nañu samedi liggéey dimanche ba lundi liggéey nañu donc ana kon ku wax dëgg tey parce que bu dee Aziz liggéey na lundi Aziz lu tax gisul frère am xaritam soppeem ànd jàmmam dimanche wala lundi génnul wax ko si rajo yi wala télé jaaxal na ñëpp man de doy na waar donc colonel loo bëggoon dolli. très bien Kali dama bëgg nga fàttali ma ki relaté ki joxe information bi site bi nu mu tudd ba pare. Seneweb Seneweb léegi merci beaucoup léegi dama lay indil que ni Seneweb lu mu wax suñ si basé woo lu ci bëri ay fen la du dëgg comme li sama sœur bi wax léegi je m'explique da nga teg benn vidéo boo xamante ni xaritu Wally la Wally mooy boy bi nga xamante ni moo nekk ak Aziz mu téye woon ko comme jarbaatam ci biir këram léegi xaritam bi dafa ne Wally xëy si na le lundi mais dafa naajee xëy si li tax mu naajee xëy si nag dinaa la ko expliquer mooy Dakar da doon taw lundi matin ci ginnaaw taw boobu mën nañ ci jàpp ni da doon xaar taw bi sebet te boo génnee aussi pour nga am oto technopole dem Colobane day xaw a jafe tuuti moo waral mu naajee xëy dafa naaje xëy teel a wàcc mën nañ jàpp ni dafa wàcc entre 14h ba 15h wala yu demee noonu léegi pour ma ne la source bi nga xamante ni ci lañ basé wu ñun ba ne Lamine Diawo alias Modou Lo ñu ne moo rey waa ji moo rey Aziz Dabala fekk Wally biir néegam bañ mu dénoncé ko mu rey ko léegi ñu dellu ci autopsie bi nga xamante ni publier nañ ko ñëpp am ko man yor naa ko sama téléphone autopsie bi daf ñu wax ni diggante rey bi ñu rey Aziz Dabala ak rey bi ñu rey Wally am na différence de 8 heures de temps différence entre rey Aziz la ñu njëkk a rey 8 heures de temps après ci la ñu rey booy Wally léegi waa ji dafa wax lu leer ba muy wax ci vidéo bii nga teg nii copain Wally bi am na sax beneen vidéo bi mu defaat mu ne dinaa leen génneel vidéo bi nga xamante ni le lundi bi Wally xëy si ak fi ñu xëyoon ñoom def nañ ko fa publier na vidéo boobu man gis naa ko d'après ba ma liiree vidéo bi après gis naa beneen vidéo boo xamante ni ci lundi bi la ko def te effectivement Wally xëy na la lundi léegi crime bi bu ñu delloo ci témoin bi nga xamante ni moo nekk ci biir kër gi immeuble bi moom ba muy wax dafa wax lu leer dafa ne vers 8h 9h 10h dégg na ay yuuxu plus tard à 16h mu déggaat ay yuuxu léegi ñu mën ci jàngee ni bu pour ñu ne la liñ ñu wax ni alias Modou Lo moo rey waa ji la mu nettali bu dee noonu la ko nettalee ñu dégg ko ñun ñëpp am na loo xamante ni du ci dëgg ndax mooy lan dafa rey Aziz ci salon bi après ci la fekk Wally ci biir néeg bi rey ko loolu du dëgg pourquoi du dëgg mooy que ni
Wally le lundi dafa xëy te crime bi mu ngi am le lundi ku la ne dimanche ku la ne samedi yooyu ay détails la leer na ni mbir mi lundi la am le matin entre 8h 9h ba 10h après ci 16h bi ci la ñu rey ki nga xamante ni mooy Wally maanaam xëy na wàcc na fekkaan na fa ñaray ñu boole ko ci rey ko beneen bi ci tegu mooy moo tax ma ne la ñee li ñu jox comme source que ni waa ji dafa avoué que ni dëgg la moom moo commettre double crime bi ci ni mu ko commettre ci la ñuy basé wax ni wax dëgg fa yàlla information yooyu du lu fiable dañ koy dàq dañ ciy def croix mooy que ni moom dafa ne dafa rey Aziz Dabala bañ ñu yoole ko mu fekk Wally ci biir néeg bi rey ko loolu dañ koy dàq parce que différence bi autopsie yi leeral nañ ko nee nañ am na 8 heures de temps xaritu Wally bii aussi nga xamante ni moo ko Wally ñoo bokk fi ñuy liggéeyee leeral ne moom Wally xëy si na la lëndi te effectivement dëgg la parce que booboog léegi xaritu waaji bi Wally bi da ngay gis ni moom ak Wally ils sont inséparables seen yeneen vidéo yëpp booy seet da ngay gis ñoom ñaar ñoo nekk kon dàq nañ information bi njëkk a xëy tey taxaw ne ñoom ñaar ñoo ba ñuy rey peut-être ñoo nekkoon dans le même endroit loolu dañ koy dindi léegi beneen bi ci tegu nag kali mooy que ni gis nga muy Dakar Buzz Feeling Dakar ak yeneen site internet yu nekk ci biir réew mi yëpp ñoom ñoo yem benn licence boo xamante ni jox nañ leen ko pour que ñuy mën a véhiculer ay information xam nga Feeling Dakar dafa am koo xamante ni mooy DG bi am directeur des programmes am koo xam dafa am nu muy doxee site internet yi dafa am nu ñuy doxee am na information yoo xam te ni boo koy joxe am nga sañ-sañ ñu ne source nangam nga ne comme source Kaliphone nga ba ci loolu nga basé wu joxe ko information boo xamante ni aussi boo koy joxe dalay concerner yow say source la en personne nga ne lii samay source la te Feeling Dakar xam nañu loolu yan daan moo leen ci mën a fekk ak lu liberté de la presse bari xam nañ ni relater fausse information surtout concernant affaire meurtre boo xamante ni tey bu ñu nee 7 personnes gars yi di gën a accentué wu ci borom casquette bi déjà ñu ngi mettre la vie de borom casquette bi en danger vie wu famille borom casquette bi en danger te boo sukkandikoo ci Feeling Dakar li ñu mujjee joxe comme quoi que ni 7 personnes la donc ci biir 7 personnes yi am na ñaar ñu jigéen donc man dama jàpp ni dafa di ay information yoo xamante ni parce que ñi ko joxe ñu ngi Sénégal site internet la boo xamante ni tamit site internet buñ jox bopp la ñoom ñëpp xam nañ ni joxe ci domaine bii nii wala cas bii fausse information xam nga lu la siy fekk kon je ne pense pas que dinañ sacrifier. mais 2 secondes. Feeling Dakar ku fa toogoon sànq on nous dit que c'est Jimbori mais yow sa bopp déglu nga barki démb Bada la fu dof boobu taxaw ne man am naa turu ki rey artiste ko yónni dégg nga ko wala déggoo ko. dégg naa ko. mais Bada boobu travail Feeling Dakar. waaw léegi dama lay wax ni. différence pour te dire l'affaire yi cherche. très bien léegi s'il te plaît yow mi ci suuf ma ñëw. différence bi laa lay jox Kali. gis nga tey boo doon liggéeyee Feeling Dakar yow Kaliphone Sall boo nekkee Feeling Dakar la nga fay wax day concerner groupe de presse Feeling Dakar mais en dehors de Feeling Dakar da ngaa yor sa plateforme muy Kaliphone mooy Kaliphone Sall bii sa plateforme la yow soo toogee sa kër googu def ci vidéo mu concerner sa page TikTok bii loolu dañuy dégager toute responsabilité Feeling Dakar day concerner responsabilité yow lay engagé maanaam yow Kaliphone Sall yaa dem ci sa plateforme nga wax fa te sëñ Bada ba muy wax loolu plateforme am la ko waxee waxu ko biir Feeling Dakar doful dama lay expliquer la différence bu ko waxee ci plateforme am loolu moom la engagé mais su ko waxoon nag biir Feeling Dakar day responsabilité bi day reposer wu ci biir waa Feeling Dakar aussi dañ ciy am. léegi yow fan nga ma mën a jox firnde que Feeling Dakar il donne des informations vraies Feeling Dakar moo recruté ñoom Ndeye Gueye fa la ñuy liggéey Feeling Dakar les Ndeye Gueye feccikat ñooy chroniqueur les Bada dof yooyu ñooy chroniqueurs yi les kii ma wax fi léegi les Jimbori yi ñooy chroniqueurs yi mais benn site bu fiable dina recruter benn Ndeye Gueye ne kaay nga nekk chroniqueur fii wala nga recruter benn sëñ Bada kaay nga nekk chroniqueur fii wala nga recruter benn Jimbori kaay nga nekk chroniqueur fii yow mosoo jaar presse amoo COP certificat entrée en sixième amoo ko doo toog sama plateau nañu wante dëgg sama gars gis nga site yi ñu si bëri genre Kaliphone bi rek dawal YouTube am naa Kali TV YouTube
am naa Kali TV bu ma neexoon damay ñëw jël léegi booy Dalifort yeeg Pikine yi ubbi Kali TV ñii mbelelelele di wax ñëpp ne way Kali TV fekk duñu ay journaliste il faut nga jàng nga xam nu ñuy bindee tey Jimbori ku ko joxoon ne ko signal fii xamul fu muy signé sëñ Bada boo ko ne woon signal fii xamul fu muy signé Ndeye Gueye fecckat lañ ko xamee woon danseuse artiste fecckat mbalax rëmtam bitam yaa Astu Gueye kooku mooy nekk chroniqueur Feeling Dakar nga xam ne nag sama waa ji nag l'information réelle et chaud xaw ma la nag lan dee na teel foofu sa baaraam ñu ñëw si mère nature loo bëggoon dolli vite fait s'il vous plaît xaaral colonel Dom si li nga ñëwaat waaw dama bëggoon dolli lii tuuti rek s'il te plaît waaw bisimilah daanalal ñu ñëw mère nature après di nga ñëwaat très bien léegi nag fi may daanelee mooy que ni ci selon source yi ñu joxe aussi si suba si ne waa ji avoué na moom moo rey waaye dafa am lu bees xam nga mooy la nañ dellu ca base ba Le Témoin moo njëkk a génn muy journal bu mag taxaw wax ñu di ñuy wax ni enquête yi njëkk a génn dañoo noté que ni ki rey téléphone gars yi retiré nañ ci ay Wave te moom présumé ki rey dafa taxaw avoué ni moom moo jël téléphone yi mais daful benn retrait est-ce que yaa ngi dégg wax ji bu baax donc confusion am na foofu doute am na foofu te bu ñu delloo it c'est Le Témoin du kii bu ndaw bu doon loolu du dëgg peut-être di nga dégg benn communiqué wala dara bu génn am luñ ñu wax donc ba fii ñu toog Kali li ma mën a wax mooy que ni li leer li mën a guñ ko am à 100% comme ni nga ko waxee ma jox gars yi kii ñu gën a avancé. am na solo dinañ ñëwaat si yow fu mu ne nii daal ba fu ñuy waxee ak yow daal mënaguñu am loo xam ne fu fiable la foo xam ne mën nañ ci teg suñu baaraam mère nature loo bëggoon doon. léegi man dama bëggoon wax sànq ba léegi yaa ngi wax source. bu dee da nga am micro wala écho